original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail débiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaar leen aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ci ab féeti ginnaaw yàlla na suñu borom génnee bañ dellu siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee saa su ne nee na leen fi actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko waaye mbokk yi tey ñu ngi fii ci Géejawaay jël si ci xale yi kenn koo xamante ni macha allah dafa marqué empreinte am ci làmb def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko mu am nag mu jub combat boo xamante ni yaakaar naa ni bokk na ci combat yu ko gën a ñor ci carrière am muy combat bu war a dox ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Demix bu Pikine loolu war a am le 24 avril incha allah Ouzin Production taxawal ko mu nar a nekk combat bu neex dinañ ci fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am waxtaan ak moom ci Géejawaay waaye ñu ngi ko fekk fii ci commune de Médina Gounass ci atelier ki nga xamante ni mooy njagateer Lay Couture su ma juumul nee naa la xale bi nga xamante ni lu mu ñawul baaxut gaay naa ko soxor si so mu ngi fii ci Gounass ci montagne bi képp ku bëgg sañse rek fa ngay ñëw mu sañsel la duñ def loolu jox mbër mu nuyoo ñu waxtaan ak moom Bébé Elton bëgg naa la siyaar la waaw doom day maa lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur di sant suma sëriñ sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex di sant kilifa diine kilifa aale di sant waa Gounass waa Guy ga ñetti mbaar moom sa réew waaw waa Kër Ndiaye Lo waa Apexi waa Tivaouane Pël waa Ñàkkurab waa Lac Rose ñëpp maa leen di siyaar bu wér di leen bëggee waaw di siyaar waa Géejawaay bu baax waaw. ayca am na solo yaakaar naa ni nuyoo boobu gars yi namoon nañ ko ndax Bébé Elton ku ne xam na ni internet yi dañ koy béggee ñu gëjoon koo gis moo waral ma déplacé wu tey ñëw fas yéene waxtaan ak moom fi ñuy njëkkee ak moom rek mooy ñu ngi ci weeru koor naka koor gi ak noo koy dundee. waaw koor gi ñu ngi ci kawam ñu ngi woor bu ñu xëyee dañuy matinaalu parce que ñu ngi nuyu passage waa Lac Rose waa Tivaouane Pël waaw di nuyu sama DG Basirou Ka maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm moo ma jox terrain Lac Rose foofu laa nekk xam nga di entraîner xam nga maa ngi ñoom Boulon ñoom Mbaytin Ndiak xam nga Njoñ Baye Fall bi ak Saliou ak Babacar bu Faas ak Mbacke Balla ak gars yëpp ñooy di entraîner waaw bu ñu xëyee 5 heures du matin dañuy dem bu ñu xëddee rek dañuy dem entraîner dem ci din yi bu ñu jugee foofu bu ñu nelawee ba 10 heures 11 heures dañuy dem salle musculation bu ñu jugee musculation ngoon gi tamit xam nga bu ñu dogoo ba pare dañuy dem physique contact parce que dafa am lu ñu bëgg lu wane ci làmb parce que danoo am cër ci làmb ñun danoo am cër ci làmb waaw ñun danoo am cër ci làmb te danoo war a jël suñu cër ci làmb waaw parce que ñun ñëpp ñu bëgg amuñu fenn sens interdit waaw ñëpp ñu bëgg kon bu la ñëpp bëggee nag da ngay liggéey fulla ak fayda teg sa bakkan moo tax échange nii boolewu ma dara ki wax damay liggéey xool li sama kanam te incha allah maa ngi jëm ci bis le 24 avril
di nuyu promoteur bi Ouzin promoteur maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bébé Elton moom produire ku nekk la parce que gars yi dañ ma doon xëccoo macha allah am na promoteur yu mag yu bëggoon sama combat waaw maa leen ni moom la Ouzin moom la yàlla dogal mu tëgg ko maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal réussir total quoi ci journée bi am na solo su ma la déggee mooy weer koor gi yàqul dara ci li nga xamante ni mooy say activité ndax 3 séances ngay def ak koor gi loolu méttiwul bébé. non méttiwul ci man parce que loxo yi ma nekk nii dafa gën a wóor loxo yi ma nekkoon loolu moo tax maa ngi sant Mouha Ndiaye bu baax ki doon ànd ak Yékini maa ngi koy sant grand Mouha maa ngi koy sant bu baax ànd ak Yékini Yaxya Jóob Yékini le roi des arènes. Serigne Saliou Mbacké ki doon ànd ak Yékini moo nekk sama ginnaaw ak Basirou Ka muy Mouha Ndiaye di sant grand xaritam grand Moussa tamit jaay karo foire maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko woo ci combat bi mu jëndal ma 50 bloc parce que grand combat laay bëri Basirou Ka maa ngi koy woo ci combat mu jàppale ma pour mu jëndal ma 30 bloc waaw Ibnu Darambe maa ngi koy woo ak bloc. di nga woote bébé mais dañuy dugg tuuti ci li nga xamante ni ci nga jëm muy le 24 avril bi nekk sa premier grand combat su ma juumul war a dox sa diggante ki nga xamante ni mooy Demix grand combat premier grand combat lan lay def ci yow. waaw mbégte la ci man bu baax parce que ku xam bébé Elton xam ni carrément mooy loolu parce que man damaa yàgg gëm sama bopp nekk ci li ma war a nekk di entraîner di ñafe fii bëri na ay mbër gunaas mais bébé Elton bu xewlee wala bu amee journée ñëppay génn ma ci sant bu baax waa koñ bi waa gunaas affaire dafa am fu ma teg sama bët te incha allah ci kàttanu yàlla fekkee roi des arènes liggéey moo koy maye ak gëm sa bopp ak nekk ci li nga war a nekk barki Serigne Saliou dinaa ko doon te bientôt nañ ko xaar léegi yàggatul dara incha allah. mais adversaire bi xam nga ko Demix. waaw Demix xam naa ko parce que Dégé Ndiaye la mujjee bëreel champion la parce que maanaam tey jii mbër boo ko jëlee boo ko valoriser wul boo ko daanee du am valeur champion la mbër kaamil la waaw maa ngi ñaan yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm buñ ci yóbboog jàmm bu arbitre soufflé ma dagg jëngi dox ci kaw barki Serigne Saliou Mbacké fu mu taxaw naa ko fekk ak ma suul sama ndey billahi wallahi taala fu mu taxaw naa ko fekk du ma ko daan parce que dañ maa yónni yàkkamti ma grand Mouha Ndiaye daf maa yónni yàkkamti ma incha allah. mais bii nekk sa premier grand combat ak ci li nga jógee loolu noonu du am lu mu def ci sa psychologique. non du am lu mu def ci man parce que man jàmbaar laa man boo ma xoolee ni may doxalee ci làmb xam ne jàmbaar laa yàgguma ci làmb waaw ma ciy sant yàlla bu baax mais yàlla moo ubbi xolu doomu aadama yi dugal ma ciy sant yàlla bu baax parce que maanaam njiit sàkkul boppam yàlla mooy sàkk njiit waaw yàlla moo ubbi xoolu doomu aadama yi dugal ma ciy sant bu baax di gërëm sama supporter yëpp di gërëm président Gora Ndoye barki Serigne Touba mooy président Gora Ndoye président amateur mais daf ma bëgg ba amul ci man sago barki Serigne Touba fu nekk groupe bu nekk lay dugg di ma plaider moom ak Badou Mbaye Baye Fall bi maa ngi koy siyaar bu wér borom tëngeej sama xarit leen su may lépp leen ñooñu ñoo tax may sonn di góorgóorlu di ray sama bopp barki Serigne Touba. am na solo bébé Elton ku ne gis na ay combat am yi muy ñàkk dañuy gis bébé Elton bu ñëw indi état bu baax mais bébé Elton lu koy ñàkkloo duñ ko xam bébé Elton lan mooy problème. waaw ma ciy sant yàlla bu baax man moom ku ma xam-xam ni damaa bëgg làmb moom dama ko yàgg bëgg parce que man nii laa toloon waaw may ñafe sama life di góorgóorlu gëm sama bopp ba tey ma yegg si fii ci làmb ma ciy sant yàlla bu baax mais làmb daal man dama ko bëgg te man du ma caaxaane làmb du ma fooyee làmb mukk barki Serigne Touba parce que teraanga ju ma ci am làmb moo tax ma am ko fu sama turut yegg ci làmb moo tax ma yegg kon ma ciy sant yàlla ay kilifa yu mag dañ may woo téléphone di séq ak man ay teraanga ndax lan làmb kon maa ngi sant làmb bu baax barki Serigne Touba mën naa ne làmb teral na ma barki Nabil Moustapha kon maa ngi sant yàlla bu baax di julli combat bu ma am nag dinaa liggéey ba yaakaar tey laay dee barki alxuraan ku ma xool musuma ñëw arène nationale ñu ni cam bébé Elton barki yàlla damay sumeeku indi état bu wow koŋ ñëw bëri lu ma yàlla may ma jël ma ciy sant yàlla bu baax combat bi passé conseil moo tax doxuma ci kaw waaj mais ku xam bébé Elton xam ne bu arbitre soufflé day dox sa kaw te incha allah bii mayu ma kenn mu conseil ma barki Serigne Saliou Mbacké fi bopp ngay indi mayu ma kenn mu conseil ma
ma ji saluer waa école de line Ndiaga Sarr maa leen di siyaar bu wér di nuyu coach su Ansu coach su Mbiis coach su Nokos coach su Cheikh Ndiaye maa ngi koy siyaar bu wax di siyaar waa école de line Ndiaga Sarr ñëpp di leen ñaanal ku ci am combat yàlla na la yàlla may ndam ku ci amul combat yàlla na la yàlla may combat yàlla may la ndam loxoy coach su El Hadj laa nekk. coach su El Hadj. barki Serigne Saliou Mbacke daf maa yónni yàqamte ma bu arbitre soufflé démig si taxawal xaar ma. la fay neex lépp maa koy def maay ñëw tuus mu neex. indi innovation bu bees sax xëppoo soow xëppoo laalo xëppoo bii di ñëw leneen lu bees. soow moom Diop doo ko. soow man maa ko fi njëkk a génne sottee kooko Diop doo jël ko ci man. man maay guy gu daar bi. lu ma génne ñu toppul mais bii di ñëw nan xaar beneen. beneen bébé Elton barke Serigne Touba. am na solo mais combat bi ban taxawaay la ci waa Géejawaay fas yéenee am. waaw combat bi gaa yaa ngi mobilisé wu parce que bii mooy suñu premier grand combat ñu ngi ci saluer di nuyu grand Lirou Diane monument Géejawaay ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm boobu ba léegi gis nañ taxawaayam mi ngi mobilisé gaa yëpp waa Guy ga waa ñetti mbaar waa président Modou Gueye tamit DG bi ñu ngi lay woo ci combat bi nga jëndal ñu 50 bloc parce que bii mooy suñu premier grand combat président Modou Gueye directeur AS Pikine waaw directeur impôt et domaine maa lay woo ci combat borom mairie Jidda Thiaroye Kaw waaw coach laay maa lay siyaar laay sunu DG sunu patron waaw président brigade bi waaw maa lay siyaar di siyaar papa ak canal. dinañ ñëw ci woote bi yow koy di nga woote tey ba doyal mais dañoo gis Géejawaay ba ngay tudd mennum Lirou Diane nga fi tudd. ne monument Géejawaay ñu gis ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi biir Géejawaay xale amee combat ñu leen ñi taxaw ku ci mel ni Bousse Ketchup gis nañ bu xale amee combat ñenn ñi day jënd ay billets jox leen wala mu jàppale leen ci benn côté ñu gis ni yow kii sawaay rek nga tudd Lirou. non Bousse Ketchup maa lay wax lu doom day lu garaaw tey dinaa la wax tey lu garaaw ci Bousse ak Fadam tout barke Serigne Saliou Mbacké ñaar ñooñu ku leen xamul billahi wallahi taala daf leen war a laajte parce que danoo jaar fu metti barki Serigne Saliou Mbacké dund lu metti fi ñu toog nii fi ñu teg seen tànk ku nekk fa bëgg a teg seen tànk mais gars yi dañuy siisu Géejawaay danoo soxor gars yi dañuy siisu barke alxuraanu karim billahi gars yi nañuy wax ci nit ñi lu baax ku santul doomu aadama doo sant nit te Bousse lu baax lañ ko xamal góor la garmi la garalar la jàmbaar la Fadam 2 góor la garmi la jàmbaar la maa ngi dégg gars yi yëpp di wax mais képp ku ma déggati nga taxaw wax Bousse Ketchup lii wala lii ak Fadam man bébé Elton man maay sol sama dàll ñëw lijjanti koog yow maytuma kenn muy taxaw di wax Bousse Ketchup wala Fadam parce que ñooñu ay góor lan ay jàmbaar lan parce que dañoo liggéey ñafe seen life ba yegg si fi ñu yegg si barke Nabil Moustapha amul kii amul ku ce soit képp ku jël Fadam 2 ak Bousse Ketchup nga wax ci ñoom lu négatif man bébé Elton man ngay amal problème man maay sol sama dàll fekk la fi nga ne lijjanti koog yow parce que yéen xamu leen jàmbaar ñii ay jàmbaar lan dañ leen a war a delloo njukkal Bousse Ketchup mi ngi ci social yi mi ngi ci fépp xam nga ku ci am combat mu jàppale la Fadam 2 noonu la koy defee mais gars yi bëgguñu jàmbaar ñoom danoo jaar fu metti gars yi nañuy nangul nit ñi Bousse jàmbaar la garmi la barke Serigne Saliou Mbacké man nekkul dara moo tax ma koy wax waaw man defaluma lu ma yàlla joxul mais dama xam ni jàmbaar la moo tax ma koy sant maa lay sant bu baax di la gërëm di la woo ci combat bi nga jëndal ma 50 bolok 50 bolok laa ko sas Bousse Ketchup ak Fadam 2 ñoom ñaar Fadam tout maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm képp ku dal Bousse Ketchup wala nga wax ci moom lu négatif wala lu positif moom boo ko waxee ci moom du ma la wax dara. ok may xaalis. lu négatif ku ko wax ci Bousse Ketchup wala Fadam tout man maay taal sama moto fekk la fi nga nekk lijjanti koog yow barki Serigne Sall. bébé Elton lan la sa diggante Fadam tout ak Bousse Ketchup lan la ba nga jël engagement bu toll nii ci ñoom. non man maa xam loolu parce que ay jàmbaar lan doomu Géejawaay lan. fii leen juddoo fii leen yaroo fii danoo daj lu metti fii. mais dafa am ñenn ci waa Géejawaay ñuy jug di dal ci seen kaw. ñoom dañuy siisu danoo soxor place bi Bousse toog
ak place bi Fadam 2 toog barki Serigne Touba ku mu neexoon man sax su ma neexoon ma toog man su ma sañoon ma toog fa mais yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama gars yi nani nangul nit ñi Boucher nit ku baax la Fadam 2 nit ku baax la nit ku bëri valeur la nit ku am ngor la maa ngi dégg ñu naan ay Amadou Ba da leen a corrompre jox leen xaalis ñi koy wax ku ne 3 millions la ñi koy wax ñooñu ay seytaane lan danoo soxor ñooñu ay nitu iblis lan ki ko waxoon de Bou Siteu moo ko waxoon déggoo li ma la wax képp ku ko wax waxoo lu am man maa wax loolu Bou Siteu da moo génnoon wax ku taxaw daan ni Fadam tout ak Boucher Ketchup dañ leen a jox ku nekk 3 millions waxoo lu amul foo mën a nekk te buñ dajee dinaa la wax ni la carrément waxoo lu am man maa wax loolu mais Bou Siteu nekk doomu Géejawaay Boucher nekk doomu Géejawaay ñoom ñaar problème bi war a dox seen diggante bañ ne Boucher dafa plainte Bou Siteu loolu noonu ban jàngal non Boucher moom lu rafet la bëgg du def lu ñaaw Boucher Ketchup frère Bou Siteu la Boucher Ketchup rakkam la yaa may dégg moom it mi ngi nekk di bay waaram champion la mbër la ñu ngi koy ñaanal bonne continuation mais daanaan la mais gars yi na ni nangul nit ñi Boucher nit ku baax la dafa jaar fa métti barki Nabil Moustapha man xam naa ci dara jaar fa métti ba yàlla tey may ko teraanga boole ko ci nit ñu baax ñi gars yi ne ni nangul nit ñi Boucher ak Fadam képp ku leen laal barki Seydina Mohamed di nga ma laal sa bakkan jox nga ko ci ñoom ñaar barki Nabil Moustapha bañu ma ci dara bañu ba keroog ñun may jaale képp ku wax dara Fadam tout ak Boucher Ketchup sa barki yàlla jàppal ne maa ngi sa ginnaaw billaahi wallaahi fu ma la fekk du ma la mooy man Bébé Elton am na solo Bébé Elton jël na engagement bu toll noonu ci ki nga xamante ni mooy Boucher Ketchup ak Fadam tout kon gars yi kuy waxati ci Boucher Ketchup wala Fadam tout na nga xam li ngay wax parce que Bébé Elton jël na bakkanam tey la ko foofu képp ku wax ci ñoom ma nga sa kaw yaakaar naa nag xaayaan ku dégg séeréer ba ci waa Géejawaay ñëpp waa non man ñaar ñooñu rek laa fi wax coach kii nu mu tuddati Alioune Seyde maa ngi koy ñaanal combat bii mu jëm yàlla na ko yàlla may ndam parce que yow barki Serigne Touba ndaanaan nga champion xeebaloo kenn bisam yow champion nga barki Nabil Moustapha su Géejawaay kooku rek laa fay sant Papa Boy Djiné mooy bëre jox la nga bëre waaw Papa Boy Djiné maa ngi koy ñaanal ndam parce que sunu frère la da koy daan incha allah sunu frère la mais mbër yu mag yi yenn mbër yu mag yi du ma ci tudd kenn ngay am coow ngay am promo mbëru géejawaay yu mag yi à part Alioune Seye 2 ak Lac de Guiers 2 aw ma cee kenn xaar ma yàlla parce que dañuy siisu danoo soxor ay siisu maan lan man naa ko wax UNICEF déggoo li ma laax UNICEF man su ma neexoon tey dem fa barke Nabil Moustapha su ma neexoon dem fa fekki Balla Gaye 2 man wóoruma xaw ma kan laay fekki man daal en tout cas déggoo li ma la wax gars yi danoo soxor dañuy siisu gars yi nan nangul li yàlla dogal man yàllaa ma bindee nii dëgg fu mu nekk maa nga fa dëgg fu mu nekkul nekkuma fa man dëgg laay ànd ak ñëpp barki Serigne Saliou Mbacké waaw Géejawaay Alioune Seye 2 maa ngi koy ñaanal ndam Lac de Guiers 2 Papa Boy Djiné mbër yu ndaw yëpp maa leen di ñaanal ndam mais foofu laa mën a Balla Gaye 2 Tapha Tine wóoruma quoi sa yoon nekk man sama yoon newu ci Sa Thiès Eumeu Sène sama yoon newu ci Sa Thiès Eumeu Sène sama yoon nekku ci mais la moo ne sa diggante man sama yoon newu ci ku am nag sa kër baay nga koy yeew man sama bopp laa tal waaw sama bopp laa tal ay champion la lin am ci làmb loolu laa bëgg am ci làmb am nañ kër am naa kër ci làmb am nañ oto am naa moto maa ngi sant yàlla bu baax kon jooyu ma dara am na ñu leen bëgg am naa ñu ma bëgg gars yi na ni nangul nit ñi te ni bàyyi soxorante bi iñaanante bi ñu boole xol yi mu doon benn. la mooy sa problème ak Balla Gaye ak sa man wóoruma quoi parce que am na yoo xam détail yoo xam du ma ci duggati quoi. waaw parce que samay supporter ak samay kilifa yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw di ma jàppale dem naa ma yow boo gëmee sa bopp mën ngaa dépasser ñooñu. pourquoi pas ngay wax ci ñoom te wax nañ dëgg. maa leen ëpp coow maa leen gën a saf làmb maa leen gën a nekk mbër barke Nabil Moustapha te li may dugal essange ni duñ ko dugal kon lijjantiwuma leen ci dara ko am nag sa kër bàyyi nga koy yóbbu Bébé Elton New Look moo ñëw Bébé Elton bu digité barke Serigne Saliou Mbacké gëm boppam ba yàqu waaw te combat bi la ñuy xam lépp dëgg la. xanaa njagaane sa ginnaaw. waaw njaga doole sama xarit la sama doomu ndey la maa ngi koy sant di ko ñaanal combat bi yàlla na ko ci yàlla may ndam. voilà kontaan nañ ci yow Bébé Elton. waaw maa lay delloo bégee bu baax. di sant yàlla bu baax di wax sama yaay. yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu fekkee sama njariñ. doom day gis nga gars yi nañuy fonk waajur yi.
nañuy fonk waajur yi waajur dafa am solo man lépp lu ma am sama yaay laa koy jox sama papa dafa génn àdduna dafa teel a génn àdduna lu ma am sama yaay laa ko jox yaay yow yaa tax jooyu ma dara barki Nabil Moustapha fu ma dem ci kaw lan may teg maa lay sant bu baax di la gërëm di sant suma mag yi Xadi Fay Ndak Mbay Aysa Seck Nabu Guèye Xaadim Guèye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Mbenn Fall maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant suma rek Aada Thiam Aji Mbay ñëpp maa leen di sant bu baax di leen gërëm di sant sama doomu nday yëpp maa leen di sant suma ndijaay Bekaay suma ndijaay Thierno maa ngi koy sant bu baax di sant Végay Elage Xaadim maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Xaadim Thiès Gàmmu Mbuub maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di sant kii Balla Mbuub maa ngi koy sant di sant Mbay Jaañ Fàllu waaw su ma fa jugee maa ngi dem Apix waaw di sant Basiru Ka sama DG bi maa ngi koy woo ci combat bu baax di sant Ahmed Ka rekkam frère maa ngi koy woo ci combat bu baax di sant grand Moussa tamit jaay karo képp ku bëgg karo bu baax ñëwal ci grand Moussa Foire waaw Foire la nekk barke Serigne Saliou Mbacke karo yu jéggi dayoo lay jaay prix bu xéewale mooy sama DG maa ngi koy woo ci combat bi di sant grand Pelli mi nekk Foire maa ngi koy sant bu baax di ko woo ci combat pour mu jàpp ci waaw di sant Mouxa Ndiaye maa ngi koy woo ci combat bu baax di sant Imdou Dramé Alsane Diallo patron boulon maa ngi koy woo ci combat bu baax di sant Babacar Diallo Ndioñ Serigne Saliou Père Badz waaw boulon Ndiak Ndioñ ñëpp suñu jigéen bi Jaaji Aysatu maa ngi koy woo ci combat bi ak kii suñu jigéen bi Oumou Diallo maa ngi koy woo ci combat bu baax Oumou Diallo maa lay woo ci combat bi di sant suma mag bi ma bokkal ndey ak baay Xadi Fay lekkoo dara baay ma barki Serigne Touba yàlla na la yàlla jàppal di sant sama mécanicien engin bi waaw muy grand Cheikh waaw grand Cheikh waaw tamit peinture engin moom daanaan la képp ku bëgg peinture bu baax na ñëw ci grand Cheikh mu jàppale la Cheikh peinture maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant Jabel waaw di woo waa Géejawaay ñëpp di sant suma papa Lat Diop di ko woo ci combat bi parce que bii premier grand combat na ma jëndal 50 bolo bu ma fa jugee maa ngi dem may sa sant yàlla boutique borom Colobane sama xarit sama doomu ndey dinañ fa dem mu daggal la jasneer barki Serigne Saliou lu déggal li dinañ fa dem mu daggal la jasneer kooku suma xarit la suma lépp la maa ngi lay woo ci combat bi di la sant bu baax di la gërëm may sa sant yàlla boutique bu ma fa jugee maa ngi sant ndongo Colobane Ousmane Ñeex borom marché Dior barki Serigne Saliou aw ma fayam su ma amee combat Ousmane Ñeex combat bu ma am 50 tese wala 100 tiset la may defaral may ma ko boole ko xéewal gu bari jox ma ko maa lay ñaanal dooley barxaam bi nga gëm yàlla na la yàlla suturaal yàlla jàppale la su ma fa jugee maa ngi sant xaadim Colobane maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant waa Géejawaay ñëpp ku lim da ngay juum maa ngi sant Njaga Teer sama teer bi kenn du moom barke ku bëgg ñaw bu rafet fooy ñëw Serigne Touba ci Njaga Teer ci Njaga Teer rek nga mën a ñëw gis nga lu yàmb lii moom moo ma ko ñawal so fu mu nekk mi ngi ni Géejawaay Gunaas boo wàccee ci descente bi barke Serigne Touba loxo siso moo damm ci loxo bi day ñawal góor day ñawal jigéen day ñawal bébé xale bu liir bu tooy xëpp da koy ñawal barke Serigne Touba yaay ndaanaan kenn du yow moo fa jógee maa ngi sant sama booy ñoom Assane Nday ba suul ama Cheikh yi suul ama suul jinne maa ngi koy sant bu baax di sant Cheikh Sarr waaw di ko sant bu baax di sant suma xarit John Kara maa ngi koy sant bu baax di ko wax yow champion nga ndaanaan nga bu la kenn gëmal sa bopp ndaanaan nga champion nga bul topp ci ginnaaw kenn yow champion nga da ngay jaar fu metti barke alxuraanu karim man tey jii bu ma nekkee mbër yàlla ak yow la yaa ma def li ma doon man du ma sëkk jëf di sant duubul sama xarit mi ngi ba néegi États-Unis waaw maa ngi koy woo ci combat bi di sant Marle Junior borom Bon Lieu TV maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant sama boy ñoom Amadou Sané Bokar affaire yooyu maa leen di sant bu baax di leen gërëm bu ma fa jugee maa ngi sant. Bébé Elton bu ñuy defaat émission xanaa doo woote de. maa ngi sant 100% Bébé Elton. waaw 100% Bébé Elton bi dañ may taxaw di ma jàppale. waaw képp ku fu nekk maa ngi lay siyaar di la bëggee di la ñaanal jàmm. waaw ñëpp maa ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp. waaw kontaan naa. macha allah jaajëf. ayca am na solo gis ngeen mbokk yi tey lii la leen indiloon ñun ak nga xamante ni mooy Bébé Elton yaakaar naa ne waxtaan bi ala daw mel na neex na ndax yii gars yi ñu koy namm ci Bébé Elton dégg ngeen li nga xamante ni loolu la wax ci combat bi nga xamante ni ci la jëm war a dox ci digganteem ak DMX
loolu war a am le 24 avril fële ci arène nationale Ouzin production taxawal ko. ñu ko ci da koy. cokkoto nee na da koy cokkoto loolu le 24 lay leer. déggoo li ma la DMX dama lay cokkoto. boo demee laajteel séeréer lan mooy cokkoto. dama lay cokkoto. macha allah. billaay boo taxawee nga xam ne doo yàlla baax na. am na solo mu ngi noonu Ouzin production ñu lay ñaanal réussite totale ci journée boobu ñu la ciy ñaanal lépp loo xamante ni rek bëgg nga ko ci sa carrière yàlla na la ko suñu borom defal ci barke yenante bi ndaanaan nga bëri na xale yoo xamante ni macha allah yaa leen génnee sa loxo leen jaar ñu lay ñaanal nga dem bay tëgg combat royal ci barke yenante bi yàlla mën na ko yàlla na la ko suñu borom defal di santaan ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu sama caméraman Aliou borom waaw sa caméraman bi maa ngi koy nuyu Aliou liggéey bu mucc ayib lay def barki Serigne Saliou ndaanaan la jàmbaar la maay ñaanal site bi yàlla na dem ba nekk télé bu mag ci doole Cheikh Ibra di la ñaanal yow sa xol dafa rafet barki Serigne Saliou Mbacké li nga bëgg ci site internet yàlla na la ko yàlla may yàlla na nga dem ba am sa télé bopp parce que nit ku baax nga jàmbaar nga barki Serigne Saliou Mbacké jàmbaar nga ndaanaan nga liggéey lu mu la mayul du la ko xaaj yow liggéey rek nga gëm maa lay ñaanal yàlla na la yàlla taxaw yàlla dooleel di sant sa soxna bu baax di ko gërëm di ko wax séeri booy muñal bu baax jëkkëru njëkkante nga am te champion la borom baax di nuyu sama doom ji sa doom ji maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm bébé daam bébé mareem yàlla na ngeen am jàmm yàlla na ngeen dem ba yóbbu seen papa ak seen yaay màkka ci doole Cheikh bi amiin macha allah am na solo di béggewaat ñëpp di bégge ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci liggéey bi saa su ne Serigne Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra maa ngi koy bégge bu baax di ko jox wàcci waayam borom li ci réew mi TV di ñaanal Kalidou Koulibaly Badou Faye di bégge képp koo xamante ne rek yaa ngi bégge Naar Fall di woote fu ne di ma bégge di rafetlu li nga xamante ni ci la ne di ci yëngu di wax rek di bégge internetu Bawal TV yëpp ndax yaakaar naa dooley jën ndox la ndax bu nu amee temps toog fii di wax yéen a tax ñu koy def mais yéen it yéenay jël seen connexion di ñu seetaan te yaakaar naa bu ngeen ko defuloon ñun lii ñuy def ni duñ ko mën ñu leen ciy béggewaat bu baax di leen wax rek ngeen woy di gën a abonné ci chaîne bii nga xamante ni mooy Bawal TV di bës cloche de notification bi ba lépp lu ñu dugal rek ngeen mën koo am ci heure ba nee naa leen lépp luy neex ci làmb rek Bawal TV lay xewee di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion jaajëf